كريم أنت حبيبي mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci ministère Neynoul Maram waa kër Baye Serigne Diaw Mansour Mbuub FR moo leen di woo ci palaasam bu mag bii nekk Touba Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba ju mag ji moo xam muy lal armoire yu taaru lool am qualité ak ay ndaw yu xarañ lool man lépp lu jëm ci wàllu meuble dañ koy defar dawal si leen gaaw fii ci Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba waa ngeen woote ci numéro yi 78 593 10 63 wala 76 544 29 97 ak Mbuub FR. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. قل إنما علمها عند الله وما يدريك. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. حسبك. jërëjëf Serigne Fallou. أفبعذابنا يستعجلون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين
Cheikh Fallou Gueye. Serigne Kabo xale bi doon jàng sunu jarbaat la waaye mën na wax sunu doom la mu jàng mu daw yaram lool moo xam ne dëgg bu dégg te xam lan mooy alquran da nga xam ne xale la bu ñu teg ci yoon woo xam ne ay waajuram ñi ngi feeñal seen mbégte di sant daara ji bu baax a baax ci ñin jàppale seen doom ji Serigne Mame Balla Gueye di nijaayam nga doon ci moom mi ngi wax ne moo ko jàppoon ci loxoom indi ko ci daara ji ngir mu am fii lii nga xam ne moom la fi doon rob yaakaar naa ku dégg alquran xam lan mooy alquran da nga xam ne xale bi soo sañoon bàyyi mu jàng ba ba jataay bi jeex ndax li muy jàng ni mu neexe ak ni mu jaare yoon ak ni mu mokke kon Serigne Cheikh Fallou ñi ngi lay di ndokkeel sa waajur Serigne Baye Gueye ak soxna Bintu suñu rak di am mbégte lool Serigne Kab suñu jarbaat bi sunu doom ji wax dëgg yàlla njàng mi macha allah ñi ngi koy ñaanal yàlla sunu borom barkeb alquran bi mu doon wut fii lépp yàlla na ko topp barakallahu fiikum kon Serigne Kab mën nañ la delloowaat kàddu incha allah. bismillah macha allah kon nañ sàkku ci Serigne Alxaaji Gueye Daarul Muxti mu ñëw joxal ñu ko ab shahada ak ay way juróom incha allah kon si fal bismillahir rahmanir rahim yasaluka an-naasu anis saa'ah qul innama ilmuha 'inda Allahi wa ma yudrik mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas wala sax njàngale mu jëm ci xam-xam lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HTDNM TV bul fàtte nag bés cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor notification bi lii dina waral bépp programme buy jàll ci seen yi nga koy mën di am ci ni nga ko bëggee yemuñu ci am na Facebook Instagram ak TikTok email Naylul Maram TV @gmail.com ak seen chaîne bii di daaray Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw